salaamaaleykum. Heure bu ma nee du ma wax man daal Sénégal daf may waxloo man daal damaa tëddoon bu ma dégloo vidéo Marème Faye Marème Faye mu mën a fecc Marème Faye taasukat bi Marème Faye taatu lawbekat bi wëndeelukat bi fecc nga ba fecc fu dara newul Marème Faye yow yaa ubbi sa gémmiñ gi di wax ñun jigéen ñi war nañoo àndandoo yuuxu yow kii yow non kii du yow ñëpp waroon nañoo wax ba mu des yow Marème Faye parce que nee nañu tout un grand homme y a une grande dame derrière waaye yow de doo grande dame yow petite dame nga yow doo dara yow yaa ne dañuy jaay doole sa frère waaw bu la neexee parce que alal ji nga xam ne moom nga doon sàcc sa frère nga ko doon jox mu di ko investir yéen da ngeen fab Sénégal séddoo ko waa kër Macky Sall ak Aliou Sall jël benn boor bi di ko séddoo yow Marème Faye Sall ak Mansour Faye Sall Faye ak ña sant Faye ak sa doom bu góor ngeen jël beneen côté ba di ko séddoo da ngeen defe ni yéen li ngeen nekk ñun xamuñu ko ma ne seen bés moo egsi seen waxtu moo jot àddina lépp a gaaw comme melax ñun nit ñoo yàkkamti waaye àddina pare na suñu borom noppi na yow Marème Faye Sall ngay tibbee côté gauche mais yow sa fondation bi rek bi nga xamee ni yéen da ngeen di dem ci nga tas ay milliards yow ngay jigéen alal ji bare xamuloo noo koy def nga jox Mansour Faye mu jënd ndar lépp mu teg ci loxoom alal ji yëpp ngeen séddoo ko nga ne yow Mansour Faye kenn toppewu ko dara benn exemple ci petit exemple 1000 milliards Covid bi benn rek sans compter li Mansour Faye jël te yëpp sa alal la yow Marème Faye Sall ak alal ngeen boole di séddoo ak sa alalu yaay jooju ndey jooju nga wax ne dafa wopp kooku gisagul dara yéen gisagul leen dara lii nag bokkewul ak sa doom bu góor bi nga xam ne moo gën a rëy ci Sénégal Amadou Sall nag moom dafa rajaxe yow Marème Faye foo ne woon waa sa xel dafa demoon sax nag diggante bi yow yëgoo li xew ndax nee nañu sa xel dafa demoon il fut des temps say nag naan si wuñu moo tax lu bari yëgoo ko ndax diggante bi say nag naan si wul man damaa bëgg sama vocal bi ñu jox la ko nga di ko déglu man xaw ma nan lay def rek ba nit transféré la sama vocal bi nga dégg ko Marème Faye xam nga man bët laa lay xool ba nga nekkee ki New York di Camelot ñuy jàng létt te mënoo létt salon bu ne nga dem fa ñu yóbbu la fa nga muuroo sa kol googu di jaay njullite waxtu du la raw bu yore sa kurus kala daan yóbbu di la indi ci otoom yàlla na ko yàlla yërëm ma ne Marème Faye jéem nga létt ba sonn mënoo létt mais sa yaay moom ma nga woon ca benn appartement di fa raxas ndab kooku di def restaurant ci biir moodu yi amul sax fu mu fanaan ndeysaan waaw dafa raxas ba sonn sa yaay jooju noonu di daan doole sax kenn du ci xas kenn wax dëgg yàlla ni yëpp lépp nag New York la xewe sa borom kër googu di jaay ay nëmba xam nga luy nëmba moo yëgal ko Sénégalais jaay nëmba mooy ca temps wu cabine téléphonique yi nga xamee ni boo amee $10 ngay fay ñu jox la benn cabine nga wax ba xëm wax ak Sénégal fi la ma fekk Amérique la ma fekk nga gañe green card ba sa borom kër ñu war ko faayal mu bokk ci green card bi looloo ko bàyyi woon looloo leen bàyyi woon Amérique ngeen di xaaraale kayit boobu ka leen hébergé woon di leen jàppale ka leen hébergé woon sa borom kër raxas na oto ba xëm ñu koy wax Macky Sall yéen seen biographie lañu yor dañu nekk gor rek jàkkaarloog yéen di leen xool yow Marème baaraam yooyu nag gém nga létt ba sonn mënoo ko ndeysaan ba keroog ñu lay yóbbu aéroport ngay ñibbi ke la yóbbu yàlla na ko yàlla yërëm kon lépp fi la ñu fekk nga xëy suba yàlla defal leen jàmm ngeen nekk président Sénégal raxas Sénégal ba mu set wëcc muy yow muy sa frère Mansour Faye ñu wëlbati ko ci Macky Sall moom jël frère am Aliou di transféré ci Aliou di def lu ko neex ci alal ji ma ne Amadou Sall moom à part la moom dafa nekk ci diggante bi c'est-à-dire yow ak Mansour ñu sant Faye fee Macky ak ñi sant Sall fale Aliou ngeen di séddoo Sénégal Amadou nekk ci digg bi moom di def yëfu boppam
ci diggante Dubaï ak Sénégal li ngeen nekk ma ne ñun li ñu xam dafa bari mënuñoo wax lépp dañuy junj rek man li ma wax ni tey junj képp la dama la génne rek sa biographie tegal la tuuti parce que même waa APR xamuñu fi nga jaar mais ñun ñu nekk Amérique nekkoon Amérique xam nañu yow sa jaar-jaar ci États-Unis muy yow muy sa yaay muy sa jëkkër sa borom kër yéen ñett ñi waaw ma ne yow Marème Faye yow yaa mer yow mi bi ngeen jàppee doomu aadama yi di leen rey di leen tëj ci prison yow foo ne woon Marème wax nga dëgg de say nag naan si ñu woon fii des temps sa xel dafa demoon moo tax xamoo lu bare dama bëgg ñu wax la li sa borom kër yëpp def parce que Sénégal gis nañ leen rek nii mais xamuñu leen ba léegi yéen te tey nga ne dañuy jaay doole Mansour Faye dafa war a seeti sa yaay bu wopp yéen ñaata nit ñoo ngeen rey yéen ñaata nit ñoo dee ñaata nit ñoo nekk hôpital tey amuñu lu ñu fajoo te yéen a sàcc alal ji yéen ngeen jël alalu Sénégal séddoo ko paacoo ko ñaata nit ñoo taxaw amuñu lu ñu jëndee ticket ñaata nit la ñuy rabi ca armée ya ngeen rek leen di jaay doole parce que sa yaay daa wopp sa yaay jooju yee non c'est du jamais vu ay waay lu tëgg tas c'est du jamais vu ku ma waxoon ni yow di nga ubbi sa gémmiñ di xataraayu di wax da ngay jaay pànk non gisagoo dara c'est le début du commencement affaire yi mi ngi dooree tàmbali xeex bi suñu diggante ak yéen mi ngi dooree tàmbali parce que lii demande nationale la état bi sax su bañee ñun dañuy song xeex dañuy génn parce que li ngeen ñu jot a def da ngeen ñoo wal comme tiga dege ndax ay baadoo la ngeen du ngeen nit ay baadoo la te baadoo la kenn du ko dénk réew baadoo la kenn du ko teg ci njoowaan ndax day xalangu ñafu ci suuf ay vrai baadoo la ngeen li ngeen def Sénégal yéen li ngeen séddoowe Sénégal yéen la famille Faye Sall li ngeen def ci Sénégal way wudul fay lay doon nga naan da nga am looy wax sa xol dafa jeex yéenay kan yéen di ngeen wuuteeg président yi fi jot a jaar sax rëcc parce que ñooñ dañoo rëcc mais yéen du ngeen rëcc parce que la ngeen dafa ëpp c'est-à-dire yéen da ngeen a jël Sénégal daggate ko bàyyiwu leen fenn amul fu ngeen bàyyi ki Sénégal moo tax du ngeen rëcc rey ngeen tëj ngeen sàcc ngeen fen ngeen lépp ngeen def li ngeen boole moo bare mais di ngeen xam ne lépp dëgg la suñu ministre de la justice sama jaaxal day layami loolu rek moom la ko ñëpp nag singalee fi ñu toll nii ay waay ministre de la justice yow tam baral accélère la cadence bul may ñii fu ñu waxe bul may fii ñii fu ñu yekke seen nak parce que mérité wuñu ko ay baadoola la ñu amal affaire ay baadoola vrai baadoola pur et dur xam ne baaxuñu ci kër baaxuñu ci àll yéen baaxu leen ci kër baaxu leen ci àll du ngeen nitu dara fi ngeen jóge la nag waaw Amérique ga ngeen ne woon da ngeen ko tasaare surtout yow ba ngay ñibbi yóbbaale woon ñaar dërëm dañ laa sarax sax yóbbu la aéroport ba ngay jógee États-Unis di dem Sénégal ndax boobu jéem nga ci lett yi mënoo ñaar dërëm yoroo ñaar dërëm waaw nga sonn bay bëgg a dee waaw fa sa jëkkër doon liggéey ca Petrosen la xaw ma amoon nga doom bu jigéen bu feebaroon ka leen doon jàppale ba xale bi mën a faju ngeen di sarax ba ñu wutal ka paas mu dem lépp fi la ñu fekk on est au courant de beaucoup de choses mais dañuy xool rek ubbi suñu bët rek di leen xool tey nag ngeen mën a jënd Sénégal sàcc dëkk raxas réew mi yëpp daw ñu wax ngeen am làmmiñ ñun ak yéen la wasalaam